xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thierno Alassane Sall da ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee République des Valeurs ginnaaw ba Ousmane Sonko di njiitalu parti bii di Pastef ci tournée politique bi mu daan amal yëkkatee ay kàddu daal di jàppal tànk bu baax a baax kii di Jean Michel Sène ba noppi daal di ko ciy ŋàññi moom ci lu mu toppee scandalu ASER kii di Thierno Alassane Sall yëkkati na ay kàddu daal di tontu premier ministre bii di Ousmane Sonko si li ni mel premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Thierno Alassane Sall nekkoon na fi ministre de l'énergie ci régime président Macky Sall waaye ne Jean Michel Sène lu mu fi daal di nekk directeur général ci lu motut ñaari at. daal dina fi amal loo xam ne kookee di Thierno Alassane Sall fal nañ ko ba folli ko te mënta daal di amal xaaj bi ne kii di Thierno Alassane Sall mënuñ laa daal di joxoon ci réewu Sénégal lu mu amal comme réalisation ba noppi muy sonal Sénégalais yi jëmale ci akub soi-disant scandale boo xam ne amul fenn ci réewu Sénégal ginnaaw nag bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyu ba noppi kii di Thierno Alassane Sall da ko cee daal di tontu kii di Thierno Alassane Sall ne yomb na lool léegi premier ministre bii di Ousmane Sonko taxaw di ŋàññi ku daal di bokk ci opposition bi di ŋàññi ku nekk ci gouvernement bi te ne moom ginnaaw ba mu daa nekk ci opposition bi kenn dax ko woon a ŋàññi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci gouvernement bi te ne kàddoom yooyu muy daal di yëkkati lu ko daal di firndeel moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko amul nu mu fi toppeewul woon coowal Prodac bi waaye tamit ne kii di Ousmane Sonko amul nu mu fi toppeewul woon coowal luubalu suuf bu 94 milliards yi ñu daan toppee kii di Mamour Diallo. ne Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi amul fu mu taxawul daal di wax ngir ñu daal di jël ñaari affaire yooyee daal di koy yóbbu ci kanami yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di ko fay leeral nee nag posture boobee Ousmane Sonko amoon ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi moom la daal di am te ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci yoonu réewu Sénégal ngir ñu daal di jël scandalu ASER bi daal di koy yóbbu ca pôle judiciaire et financier daal di leeral nit ñi ci 37 milliards yi nga xam ne ba tey moom dafa daal di jàpp que ne alal boobee niñ ko jëfandikoo baaxul tey baaxul suba ndax ne daa am ay soupçon de corruption yu ci daal di nekk kàddu yi ni mel la kii di Thierno Alassane Sall daal di yëkkati daal di koy tontoo premier ministre bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba mu ko songee ba noppi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.